nañu xaar rek ba tey information yi génn ñu mën a xam exactement naka la procès bi demee du début à la fin donc ba tey ci arrestation Bah Diakhaté ba tey ci procureur nee na l'arrestation de Bah Diakhaté et de l'imam Ndao n'est nullement un motif pour empêcher aux Sénégalais de dire ce qu'ils pensent sur l'homosexualité. Ensuite, ils ont été arrêtés parce qu'ils ont outrepassé leurs prérogatives en tenant des propos outrageants. Yooyu kàddu moom la procureur bi wax ci ni mu autosaisiroo mu ne la personne visée exerce une partie des prérogatives du président de la République. Ce texte peut être applicable au même gouverneur de Tambacounda car il représente le président de la République, dit cite le procureur. Donc ba tey ci biir plaidoirie moom procureur si la daal di jëlee nag réquisition mu ne le procureur demande le maintien de Bah Diakhaté et de l'imam Cheikh Tidiane Ndao dans les liens de la détention avec une peine de 6 mois chacun et une amende de 100 000 francs. Donc par la suite ci la avocat yi Bah Diakhaté mooy le défense reprend la parole. Donc avocats yi ñoom si la ñu ñëwee ñu ne les avocats de la défense demandent le relax purement et simplement de leur client Bah Diakhaté et Imam Ndao car les accusations du parquet ne tiennent pas. Donc foofu la ñu si yamagum ci li nga xamante ne moom mooy li ñu fi amagum comme information si kaawu plaidoirie yi mais en tout cas ñu ngi xaarandi rek avocats yi terminé. ñoom aussi ñu ñëw ci seen plaidoirie yi su ko defee rek ñu mën a xam exactement fan la wànnante di mujjee ki gëtam mais en tout cas lu ñu leen mën a wax rek ñu ngi en direct fii tribunal bu Dakar di xaarandi rek li nga xamante ne nii moom mooy la bonne version des informations. Donc sànq li indi amalgame bi bokk na ci kàddu yi nga xam ne ñenn ñi nee nañ Bah Diakhaté ko wax ñenn ñi ne waxuñu ko muy je n'ai pas accusé Ousmane Sonko comme le prétend Imam Ndao am na nag ñu ne Bah Diakhaté waxul loolu waaye Bah Diakhaté wax na loolu wala waxu ko incha allahu rabbi bu avocat yi génnee dinañ ci am lu ñu leer parce que ñun aussi bu ñu fi teewee dañuy patienter xaar ñi nga xamante ne ñoom ñooy les personnes ressources ñu tàllal leen suñu ay micro ñu wax ñu exactement li nga xamante ne nii moom mooy la vraie version des faits. Donc ñëw naa sànq ci réquisition bi nga xamante ne nii procureur daal dina koy jël. Donc wax laa leen aussi li nga xam ne moom mooy kàddu yi nga xamante ne nii kii tontu na ko muy imam Cheikh Tidiane Ndao ak ki nga xamante ne nii moom mooy Bah Diakhaté. Donc ñu ngi leen di xaarandi rek bu ko defee ñu xam exactement fan la wànnante di mujjee ki gëtam mais en tout cas mun nañ jàpp ni procès bi moo ngi continuer ba tey jëmale ko si ñaari diggante yooyu noonu. ñu ngi wàññeeku di dem ndànk-ndànk fi nga xam ne moom mooy dem vaquer li nga xam ne mooy seen i préoccupation. exactement daanaka instant bi moom à part li nga xam ne nag moom mooy défense bi lu ñuy daal di xaar rek mooy appréciation ki nga xam ne nag moom moo di juge bi mu wax nu lan ban jàngat la mën a def ci li nga xam ne nag moom moo di boobale réquisition muy li nga xam ne nag moo di juróom benn weer ak 100 000 francs yi nga xam ne kenn ku nekk war nga ko daal di fay mu nekk loo xam ne lu yéeme la en tout cas man yaakaar naa moom ci wàllum presse moom bëgguma ci woon dugg sax mais bu fekkee am na leçon boo xam ne war nañ ko mën a joxe je pense bien que ñi nga xam tey ñoom ñoo faree ci APR wala coalition Benno Bokk Yaakaar amul benn leçon boo xam ne war na ko mën a jox li nga xam ne nag moo di presse bi ndax toll nañ fi ay moment yoo xam ne kenn ku nekk da nga wax lu la neex te amul benn moment boo xam ni gis nga tey ji ñu faree ci parti yooyu di génnee di ñaawlu li nga xam ne nag moom mooy li nu mel donc man xëy na foofu du ma ci daal di attardé en tout cas comme lu ñu wax rek ci dëkkub yoon nu nekk bu fekkee danay jaay li nga xam ne nag moo di am fit wala li nga xam ne nag mooy nekk góor yàlla kun fi laal tey jii je pense bien que xam na lu leen ci war a mën a fekk donc nag bu nu jéem a pousser à ce que nu am benn comportement bi nga xam ni xamee wuñ ko ci li nga xam ne nag moo di ci terrain bi quant à li nga xam ne nag moom moo di suñu confrère nekk fële ci Sénégal dame bi bu ma koy attaqué j'étais témoin maa ngi taxaw dame bi dafa ñëw naan xaw ma Sénégal moom moo bind lii automatiquement damaa daw xool lan nañu bind ci li nga xam ne nag moom mooy ci page boobu lan laa gis nu bind mooy ki nga xam ne nag moo di Bah Diakhaté dañ ko condamné def li nga xam ne nag mooy 3 points xaw ma je sais pas après bi ma liiree gis ni carrément réquisition bi nga xam ni moom la procureur bi daal di wax moom moo daal di nekk ci biir donc tey ji yow bu si li ma jot a wax fii nii merci beaucoup les 6 mois ferme yi ak 100 000 francs yi nga xam ne nag jot nañ ko am comme information
daanaka dafa mel ni fu mu toll nii moom la ñu nekk di topp këru taskatu xibaar yi par rapport ak seen titrage bi parce que dégg naa ni cité nañ ci ñi nga xam ne nag moom mooy waa Sénégal 7 cité nañ ci ñi nga xam ne nag moom mooy Sénégal tam voilà ci loolu lañ leen di toppee par rapport ak li nga xam ne nag ñoom dañoo jàppale li ñuy wax du kaddu yi nga xam ne lu am la waaye ñun chaque fois dañuy wax ni lii lañ waaye dañuy bàyyi ba verdict final bi parce que verdict final bi kan moo koy joxee mooy monsieur le juge procureur lu mu wax dañ koy jàllale ki nga xam ne nag moom mooy Cheikh Tidiane Ndaw lu mu wax tam dañ koy jàllale. Parce que aussi gis nga affaire bi bu ñu ko raayal on est là pour travailler du ñu yeewu suñu kër depuis 7 heures ñëw toog fi pour la bonne information kenn di ñu intimider comprendre ngeen. donc lépp lu ñu fiy relater comme ay information c'est des infos yoo xam ne c'est justifiable suñu ay naataangoo ñoo nekk ci biir salle bi yor seen carte dugg ñun ñu nekk ci terrain bi ñu ñuy jox des bonnes informations ñu koy relater amuñu intérêt di fi jàllale benn information boo xamante ne nii wérul alors audition ki nga xamante ne moom mooy imam bi man personnellement si ñu naataangoo bi nekk si biir lu leer la ci wax bi ko procureur laajee moom moo ni damay lire li mu wax l'imam a dit qu'il ne savait pas que c'était interdit je l'apprends aujourd'hui le procureur lui demande s'il regrette l'imam Ndaw réplique que cela dépend de comment les choses se passeront mu ne je ne fais partie d'aucun parti politique et si j'ai parlé comme je l'ai fait c'est parce que j'ai la religion et c'est ce qui m'intéresse ensuite mu ne l'imam d'en rajouter que je faisais que conseiller Ousmane Sonko et j'ai simplement repris les propos trouvés sur internet et je voulais pas que Sonko ait des problèmes mu ne waat la plupart des choses que j'ai dites je les ai entendues de Bah Diakhaté je le répète ce ne sont pas mes propos wax xanaa loolu moom leer na voilà léegi en ce qui concerne le procureur moom dafa joxe réquisition moom nee na jàpp na ni li nga xamante ne ni moom la Bah Diakhaté def nee na le procureur demande le maintien de Bah Diakhaté et de l'imam Cheikh Tidiane Ndaw dans les liens de la détention avec une peine de 6 mois chacun et une amende de 100 000 francs loolu mooy réquisition bi la loolu mooy réquisition bi léegi fii ñuy wax ak yéen avocat de la défense ñoom ñoo reprendre la parole mais ñoom avocats yi lan la ñu wax bi ñu taxawee dañu ne les avocats de la défense demandent le relax purement et simplement de leur client Bah Diakhaté et Imam Ndaw car les accusations du parquet ne tiennent pas ñoom noonu la ñuy riposter léegi nag on attend le juge lan mooy problème bi. voilà waaw dafa mel ni ci tënk ci jàngat man mi loolu laa waxoon nee naa leen lépp li nga xam ne nag jot na génn ci information fii ci biir am nañu suñu naataangoo yi nga xam ne nag ñu ngi foofu lépp li nga xam ne nag génne nañ ko ci information dañ koy jot ci minute bu ci topp comme ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñëw di seetaan nekk ci biir moment niñ koy déggee waaye li ñuy wax dafa mel ni que man jàppuma fi ni waxloo nañu nit li nga xam ne nag waxu ko. boo mënee reprendre propos yi si wolof. voilà teg ko ci ok. imam bi dafa ne xamul woon ne li mu wax délit la mi ngi koy doog a xam muy benn et que deuxièmement moom imam bi kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko wax ko ci internet bi la ko jëlee ak ci Bah Diakhaté mu delluwaat ne juge bi procureur bi laaj ko da ngay baalu wala baaluwoo mu ne baalu wala baaluwu day dépendre ci mbir mi fan la jëm mais moom li ko intéressé mooy diine l'islam moo ko intéressé ak li muy jàngale imam bi ne moom dafa doon conseiller Ousmane Sonko ci li nga xamante ni moom mooy fi ñu jëm aussi bëgg bañ mu am problème moo tax mu wax li mu wax mais nee na mi ngi répété di insister que ni wax yi mu wax si Bah Diakhaté la ko jëlee nekkul ay waxam maanaam ci résumé loolu la imam bi wax alors am na beneen cas bu am ci cadre Bah Diakhaté ñu ne dafa assumer ay propos ñii ne assumé wul mais amalgame boobu duñ ci sori parce que avocat yi nga xam ne ñoo fi teewal partie civile bi bu ñu génnee dinañu wax ay avocat buñ génnee dinañu wax parce que amalgame boobu ñun duñ jël benn position pour plus d'équilibre ci traitement de l'information léegi beneen bi mooy pourquoi ñu topp journalistes yi di leen harceler naan leen da ngeen war a équilibrer ñun fii yàgg nañ fi ñëw procès di fi yendu te mësuñu ñëw demander ñu équilibrer donc il faut que ñu arrêter li ñuy def ces tentatives d'intimidation là sur la presse ça ne passera pas fii lépp luñ fi wax ci kàttanu yàlla suñuy tëraay bàmmeel suñu bàmmeel la ñuy jal taxaw ci di ci wax donc duñ fi wax lu neex nit duñ fi wax lu naqari nit on va dire des propos
maanaam procureur am na droit moom mu wax li nga xamante ni moom la jàpp ne juge bi moom la def mais dernier mot bi intime conviction wu juge bi ci lay dépendre moom mooy xool ndax day relaxé moom moo xam ndax day bàyyi moom moo xam ndax day emprisonné mais ñoom dañoo joxe seen réquisition léegi nag avocat défense bi ñoom tamit répliqué nañ ne ñoom ànduñu si ñële aussi taxaw nañ ci baar bi ne nañ ko emprisonné parce que li mu def délit la léegi nag juge bi moom mooy xool ñetti ñooñu avec les faits avec bu dee baa indi na ay preuve yi mu indi moom lay saytu xool ba xam moom ban décision lay jël mais verdict amagul pour plus de précision si cas bi nit ñu comprendre li xew parce que depuis sànq ba tey coow bi bëri na fii ñu ngi attaqué de gauche à droite mais xoolal ça ne passera pas fii dañ fi ñëw pour liggéey suñu boîte yi teguñu ñu fi investir de l'argent pour topp lu neex askan bi ba pare ñenn si ñoom ñëw di ñu intimider loolu du jàll. d'accord xanaa nga daal di tënk. jërëjëf daal dégg nañu kàddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati acca dafa ni tuuti très bien.